Assalamualaikum warahmatullah mbokk yi ñu suivre ci Combat à Temps TV tay ñu ngi ñëwaat ci benen émission ci benen numéro amaat fi tay benn gan mu nekk imam Serigne Fallou Diba nekk ko xamné ku baax imam bu baax nekk imam fele ci unité 10 mosquée Al Amana nekk fa imam en même temps mu nekk fonctionnaire depuis 1996 nekk instituteur en français et en arabe jaar ci dëkk yi nga xamné lu melni Darou Moussi Mbacké ak Linguère jaar na fofu nonu nekkoon aussi Saint-Louis nekk fa chef de service 2014 ba 2019 actuellement nag mu ngi nekk fii à Dakar di nekk imam ratib ci mosquée Al Amana comme ni nga ko waxee léegi unité 10 tey moom la ñuy dalal dañ koy bàyyi mu nuyoo après ñu dugg waxtaan ci laaj yi parce que tey bëgg nañu waxtaanee ci weeru gàmmu bi nga ne li nga xam ne gàmmu am na ko ak réseaux sociaux yi ban jullit la ci ban taxawaay la jullit ñu war a am ak ban message la am pour ndaw ñi pour la stabilité du pays ak ñu gën a taxawal diine ji incha allah asalaamaaleykum imam ñu ngi lay ziar. waaw ñu ngi lay delloo ziar ba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi nuyoo di ziare di balaq baax di balaq di ñaan yàlla suñu borom boole ñu jéggal ñoo ngi ziare bu baax ci weeru màgg wi nga xam ne ci la ñu toll ci la ñu nekk muy weeru wi nga xam ne ci la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam feeñoon jamono muy rabiul awal ci guddi fukkeel bi ak ñaar di weeru màgg woo xam ne li mu làmboo ci barke ak leer kawe na lool te suñu mag ñu baax ñi ñu ngi koy jotal di ñu ko leeralal bu baax a baax a baax muy guddi koo xam ne lamboo ci barke ak ngëneel yaatu na lool bokk na ci képp koo xam ne joxe nga ci ñoom wala nga dundal ko mag ñu baax ñi leeral nañ ci yu bëree bëri yoo xam ne lamboo na ko ci ay ngëneel muy guddi goo xam ne barke bi kawe na lool barke bi kawe na lool mu war nag saa yu dikkee rek ñu war cee fàttaliku ki nga xam ne moom mooy ngën gi mbindéef di Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallama fàttaliku koo xam ne daf ñuy yóbbuwaat ci càmbar dundam xoolaat ko bu baax moom mi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala di wax ci alquran ne laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana am ngeen ci yonent bi royukaay bu rafet kon war na saa yu dikkee rek ñu fàttaliku ko ci bu baax julli ci lu bare bari def ay salat an nabi ak ay jaamu yàlla yu bari yoo xam ne daf ñuy delloowaat ci lislaam li nga xam bi nga xam ne moom mooy sëriñ bu mag bi mu ñu indil bàyyi ñu ko ak alxuraanul karim bi nga xam ne moom mooy téere bu mag bu tedd bu sell bi nga xam ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bàyyee naa leen loo xam ne bu ngeen ko jàppee du ngeen réer mukk te kenn du leen réer te téere boobu mooy alxuraanul karim kon war na saa yu gàmmu ñëwee ñu indiwaat teewalaat sallallahu taala alayhi wa sallama ca kamu doon di nabiyu rahma ca kamu doon di gindaakoon bu mag bi di ki nga xam ne moom mooy borom jikko ju rafet ji mu làmbool te suñu borom wax ñu ne moom mooy royukaay bi nga xam ne dañ ko war a topp mu def ko kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ ñuy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy borom taw yu taaru yi di borom melokaan yu sell yi waaye di borom jikko ju rafet ji nga xam ne ci jikko ju rafet jooju tey ci la gindee jaam ñi ci kaw suuf ci coobare suñu borom subhanahu wa taala maam comme ni nga faralee di gis souvent ci weeru gàmmu dinañ ndëg bëri na ay ngëneel yu si nekk est-ce que mën nga ñëw ci ngëneel yi nga xam ne mu ngi ci weeru gàmmu waaw ngëneel yi moom mooy maanaam lañ ci wax ci barke rek waaw ñu wax ne képp koo xam ne joxe nga ci maanaam wërsëg xeewal ngir barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ci njariñ yu bare bare boo demee ci Jazbul Xulub di nga gis Cheikh Ahmadou Bamba di ko fa wax maanaam xamante amal xayya liman lahu xar xara mu bajjane faqa ba xayrat ahli nga xam ne yooyu yëpp kon mooy day tegtal ne képp koo xam ne fàttali nga guddi dundal nga ko ci anam goo xam ne gu sell lay doon te moom mooy taazimuhu bi sunnati yaquluna lil jannati bi hidiyadil minnati li muxlisin muazzamin te moom mooy kon dundal ko dundin woo xam ne rek yokk ko ci yendoo ci guddi gi tam ñu fanaane ci ay jaamu suñu boroom ak benn joxe ci defalante ci ay teraanga fàttaliku ci li nga xam ne moom mooy dund ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njéggalu suñu borom moom moo ci nekk aw yiw ak yool wu dolli ko moo ci nekk aaju ju faju moom moo ci nekk maanaam xol bu gën a leer bu dolli ko ci ngëm yàlla ak ci bëgg Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam moom moo ci nekk te bëgg ko nga xam ne xol daf koy gën a bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la muy jural jaam bi moom mooy tëbbu ci ay jikkoom yu rafet ak ay melokaanam yu sell ak pas-pas yu sell yi nga xam ne moom moo nekkoon ci xolub Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu bàyyee ko jullit ñi te moom mooy gëm yàlla gu set gu sell wéetal yàlla gu set gu sell ak ragal yàlla goo xam ne gu set gu sell lay doon ak itam xel moo xam ne xel mu dund lay doon
ak xol boo xam ne itam bu gën a am itte ak pas-pas ci jaamu yàlla ak sàkku ngërëmam sàkkoo jege suñu boroom ak gën a téye li nga xam ne moom mooy diine ji nga xam ne moom ni nga ko waxoon léegi mooy diine lislaam te moom mooy ndono li gën a màgg li nga xam ne bàyyee nañu ko alayhi salaam kon bokk na ci barkeeb dundal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam njariñu xol njariñu xel njariñu ko ruu ak pas-pas bu gën a sell ak ngëm yàlla gu dolli ko ak jikko ju rafet. jamono ji bu duggee waxtu bi yéen naka ngeen koy dundee. waaw. nan ngeen di dundee jamono bi weer koor bi weeru rabi awal bu duggsee. naka ngeen koy dundee. waaw rabi awal bu duggsee xel yëpp dañuy dellu ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. ñu dolli suñuy salaatu ala nabi ñu doon def. ñu gën koo yokk. gën koo teewal. bu rabiul awal duggsee itam. da ngay gis maanaam yenn bërëb yi dañ fay def burdu. waaye yeneen bërëb itam ak doomu aadama itam di yokk bu baax seen teewluwaat. siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ci tàmbale bi ba fa nga xam ne fa la wuy jee suñ borom subhanahu wa taala di càmbaraat ay kàddoom ay waxam. di xoolaat càmbaraat dundam. siira boobu itam ñu ci def ay jàngat ngir di ci gën a dolli ko ci li nga xam ne moom mooy pas-pas ak dëgg ndax Seydina Muhammad salaam bu ñu gëstoo siiram dañ gis ne ci njëlbeenam sax bi muy nekk tu tànk ci zahir lañ ko tëddee woon as-saadiqul amin nga xam ne yooyu ko dinañ yóbbu ci ñu gën a ngànnaayoo gën a làmbaayoo gën a yóbbulu li nga xam ne moom mooy dëggu ak itam doon ko wóor nga xam ne itam lu jiitu sax suñ borom di koy yónni doon na wéet di teewlu ak di settantal ci moomeelu suñ borom gii te boobu fekk na suñu borom nit na xolam leeral xolam ba raxas ci lépp loo xam ne rek day faral di nekk ci doomu aadama yooyu yëpp buñ ko dee teewlee lu ko seetantal dinañ yóbbu ci itam ñuy teewlu ak di seetantal ni ko alxuraan di waxee waaye tafakkurna fi xalqi samaawaati wal ard su ko defee bu weeru gàmmu teroo fàttaliku gi ñuy fàttaliku dund Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diggante ba bëgg suñu borom di yónnee ba fa nga xamee ne xare Badar ñëw na ba ci xare Uhud ba ci ni mu gàddaayee yooyu yëpp rek dañ koy ël di ko teewal di ko fàttaliku te loolu buñ dee jàng xasaayid suñu mag ñu baax ñi moom loolu la ñuy fàttali waaw loolu la ñuy fàttali mag ñi seen bind lépp rek boo xoolee dañuy retracé laat dunduk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu di ko càmba di ko teew di ko seetantal ngir dolli ko ci pas-pas ak itte ak góorgóor ak gën a gëm suñu borom ak ci gën a téye lislaam bi nga xam ne moom mooy diine ju màgg ji nga xam ne sérité la bu ñu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi bu ñu jógee ci weeru gàmmu dañu wax ci actuellement réseaux sociaux yi nekk na outil boo xam ne bu incontournable la ñu ngi koy jëfandikoo mais ban taxawaay la si jullit ñu war a am pour nekk loo xam ne ni dina jëriñ jullit ñi ci zaahir ak ci lu mën a xam ne lu nëbbul incha allah maanaam en fait réseaux sociaux yi boo xoolee dafa bokk ci li nga xam ne jamono moo dox ba àgg fa waaw jamono moo dox ba àgg ci ay réalité yoo xam ne yu bees la ay mutation yoo xam ne ay soppeeku yu yaatu waaye yooyu yëpp nag technologie moom moo fa àgg ñu dem ba découvrir yu bëri ba découvrir internet bi découvrir yu bëree bëri tey ñi ngi wax réseaux sociaux yi ci anam boo xam ne gu yaatu la nga xam ne lu accessible la waaw te itam luy teewal lu bëri la ci li weesu goxaat yu bëri yoo xam ne ay lieux yu sori da ngay mën a jàkkaarloo ak moom ay réalité yu bëri ci wàllu culture wàllu dundiin da ngay mën a jël sa téléphone wala sa ordinateur découvrir ko gëstu ci ay téere yu bëri mën nga ñëw ci net bi découvrir ko ak yu bëree bëri nga xam ne réseaux sociaux day tegtale jamono bu ubbeeku waaye bi jamono ubbeekoo itam plateforme la boo xam ne boo xoolee lépp ci manifesté wu diggante xoolu doomu aadama diggante pas-pasam diggante bàyyi ma gi nekk ci doomu aadama di naan bestialité yëpp rek dafa manifesté wu ci réseaux sociaux yi moo tax daanaka boo xoolee réseaux sociaux yi da nga ciy gis dunduk bakkan bànneex dunduk àdduna dunduk seytaane da nga ciy gis itam ak mbaax ak jub xam-xam ak réer lépp ci daje su ko defee ne ki nga xam ne moom judit la maanaam moom lay doon mbiram mooy dafa xam ne dafa jug am fu mu jëm te fa mu jëm moom mooy àllaaxira am foo xam ne itam fa la jëm fa mu jëm moom mooy bàmmeel am i tax lu tax suñu borom bind ko te rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ko dunduk doomu aadama itam suñu borom xamal ñu ne ñun ay ruu lañu ruu yoo xam ne daf koo jël def ko ci ay jëmm indi ñu nattooñu kaw suuf ngir ab diggante bañ fa war a def bàyyi ko te buñ fi bàyyi ko def ñu àtte suñu jëf léegi ki nga xam ne kon jullit la ki nga xam ne taalibe la war a doon itte mooy mbir mu mën a doon daf cee xool nu mu cee jariñoo te du ci loroo waaye nu mu cee jariñee te du ci loree loolu moom moo ñu waroon ci li nga xam ne moom mooy réseaux sociaux yi waaw nga xam ne buñ ci demee mën nañ cee xool téere ndax dañ lay wax mag ñi téere yi ñu baan bëgg mu jafe leen lool ngir ñu am ko daanañ def nu ne ngir am ko mu jafe leen daanañ àgg sax ci di ko bind loo xam ne tey boo ko bëggoon bind da ngay sonn ci ay diggante ay 300 wala ay 600 pages
yow nga mën a ñëw ci sa benn plateforme cliquer rek am téere bi nga xam ne mën nga am tey ci sa ordinateur lu ëpp ay junni téere loolu kay jamono buñ tollee foofu wax dëgg xam-xam yow mën a jàppandi na te ku def effort rek maanaam di nga dolleeku ci xam-xam université yi gën a mag ci àdduna moo xam ci tubaab bi wala ci lislaam bi wala leneen lépp rek seen cours yi sax mi ngi ci réseaux sociaux yi mi ngi ci Google mi ngi fépp nga xam ne kon bu fekkoon ne jullit ñi dañoo ittewoo dëgg seen diine kon dinañ ko xam-xamin bu sell bu refee rek jariñu day dal di ñëw naka noonu tamit nit ki mën na cee jàllale loo xam ne képp ku ko gis jariñu waaye nag malheureusement doomu aadama yi perte gu ñuy perte ak réer gu ñuy réer ci pas-pas moo tax lu ñu waroon a jariñoo da leen di lor lu ñu waroon a jariñee dañ cee loree mi ngi mel ni ki yor paaka bi mën na cee def lu am njariñ waaw dagg ci lu muy jariñoo xolli ci lu mu jariñoo ak yeneen ak yeneen waaye paaka defaluñ ko ngir lor sa moromu doomu aadama waaw su ko defee àdduna moom moo toll foofu waaye bi àdduna tollee foofu itam xel yi ak xol yi lu ci ba dañoo lëndam moo tax la nit ko waroon na jariñoo daf ciy mujj loroo su ko defee la war mooy ñu delloo si war bu baax suñuy xel ak suñu xol xam ne penc la mu ubbeeku moo xam ne lépp fa manifesté wu waaw lépp fa manifesté wu maanaam ak mbon ak yàqute ak caay-caay ak kàccoor bakkan bànneex àdduna seytaane waaye tamitam buntu leer ubbeeku na ci waaye yooyu yëpp nag mi nga aju ci nit ki lay itteem ak la ko mooy soxlaam ak la ko tax a jóg ak lay yéeneem su ko defee la war jullit ñi mooy jamono bu nekk ñuy gën a defaat maanaam li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi ak technologie bi ay jumtukaay yu ñuy jariñoo yuy dollikoo suñu diine ak yu ñuy dollikoo sax ci li nga xam ne mooy suñu àdduna kon loolu ñu ngi koy bàyyiloo suñu bopp bu baax xel di ko bàyyiloo ñëpp xel bu dul loolu rek doomu aadama day nekk ku yàqu di yàqe waaw te day mën a àgg ci day yëpp yàqu yaxeet àgg ci tam ci mën a yàqu yu rëy rëy wax ju ñaaw ji bëri na ci day gis ko ne mënut saaga ci bitti ndax fa mu nekk mënu ko ndax rus na nit ñi di ko dégg waaye mu mën a dugg ci réseaux sociaux yi dafa wax ay wax kàddu yu ñaaw dafa dagg ay saago yu ñaaw waaw loolu nag xol bu yàqu foofu laa bëggoon ñëw sax parce que réseaux sociaux yi nekk loo xam ne nit ñi dañ ci moyen la boo xam ne fa la ñuy jaaree pour làqatu si pour wax lu ñu bëgg a wax loo xam ne dina affecté ñu bëri benn message ngay lancé xale yi ak jullit ñi ci yenn message yi yenn propos yi ñuy tenir par rapport ak yenn kilifa yi ak ci diine ji ak yenn ngëm-ngëm yi nga xam ne donte ñoo bokk lu ñu bëgg waaye niñ koy doxalee xaw na wutee souvent ban message ngay lancé si loolu waaw message bi ne di jox rek mooy ñu bàyyi xel ne doomu aadama ak dundam ci kaw suuf yàggul tey ku fi doon def 100 ans boo ko génnee ci li fi jaar fi àdduna jaar ba léegi lu tuuti la waaw dund gu gàtt la te nit ki bu xaymaa dund googu ak dund bàmmeelam ak dund àllaaxira dana xam ne day mel ni rek toq ndox ci géej kon bu ko defee diggante boobu nit ki di dund ci kaw suuf dafa war a profité le maximum ba mu doon lépp loo xam ne daf koy mën a delloo yàlla ndax suñu borom baax na baax goo xam ne wax na ne man zal lazi yuqridu llaaha qardan hasanan fa yudaa'ifu lahu ad'aafan kasiira ki nga xam ne dafa lebal yàlla jël dundam gi moo xam fukki at la juróom benn fukki at ba téeméeri at jox ko yàlla suñ borom dana ko barkeelal ba mu mel ni ko dund ay junni at ci kaw suuf kon loolu dañ koy bàyyi xel bu baax ci ñuy yëngu yëpp fexe mu doon loo xam ne dañ ciy jeexital ay njariñ waaw suñ borom mi ngi wax ne maa yalfizu min qawlin illaa ladayhi raqiibun atiid nit ki lépp lu mu wax am na malaaka yoo xam ne ñu ngi koy seede te danañ ko yaxal bind ko su ko defee nit ki yëpp daf ko war a bàyyi xel donte nit ñu déggul yaa ngi fa sori la nekk ci sa biir xol sa dënn lépp yàlla xam na ko lépp nag pas-pas bu sell moom moo ko waral ak fas yéene wax jëf lu baax Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam nee na képp ku gëm yàlla ak bis bi mujj ba maanaam nay wax aw yiw wala mu noppi waaw tey wax aw yiw tàmm ko aw yiw kese ci nekk ndax nit ki li mu tàmm mooy mujj fees ci biiram te la fees ci biiram mooy mujj fees xolam te la fees ci xolam itam loolu rek moo koy mujj fekk si ci bàmmeelam te moom lay dekkwaale moo tax nañu bàyyi xel bu baax wax ju ñaaw moo xam wax ko ci biir mbooloo wala wax ko ci nga làqu wala nga jeexital ko ci réseaux sociaux donte da nga koy def ci benn pseudonyme tur bu bokkul ak sa tur waaw ump na nit ñi waaye umpul sunu borom subhanahu wa taala boo xoolee cybercriminalité mën nañoo loo def ci mbir yi ñoom mën nañoo dem ba xam ko ndax mën nañoo topp sa ordinateur ba identifier la ba xam yow yaay kan ba mën la fekk sax ci sa kër ba xam sax waxtu bi ngay bind yooyu te ñooñu ñu koy defee nu ko raw fuuf la ko suuf si ñu taxaw di seedale suñu borom di ko xamal ne ngelaw li ñu noonu di nooyi di ko seedale suñu borom ak suñu jëmbi bopp yi waaye ak malaaka yi nga xam ne moom lañu suñu borom wakkil ak malakul mawti mi nga xam ne kenn ku nekk ñu daf laa jege lool ba mel ni fooy dem mi ngi takkook yow comme sa takk leer te suñu borom dañuy wax ci alxuraan ne ko yatawaffaakum malakul mawti allazi wukkila bikum summa ilaa rabbikum turja'uun kon ñu gën a bàyyi xel ragal yàlla ci lépp waaw ragal yàlla ci suñu jëmbi bopp yi ragal yàlla ci fépp foo xam ne nekk nañ fa bu ñu wéetee wala ñu xam ne ëllëg danañ teew ci kanamu suñu borom ñun ñëpp wéet
te su boobaa lépp itam dara ump ko te danañu delloo suñu jëf kon nañu gën a teewlu loolu gën a teewaat ci njàngalem Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam kon imaam comme ni nga ko waxee yooyu kàddu la ñu indiloon tey ñu waxtaan nañ ci maanaam weeru Rabiul Awwal ñu war na ci li nga xam ne mooy utilisation réseaux sociaux yi ci jullit ñi ak message bi nga xam ne moom la am ci jullit ñi ci taxawaay yi ñu am ci yenn propos yi mu nekk loo xam ne ay kàddu yu ñu rafetlu la di wax ne dañ koy bàyyi mu tàggatoo ñu yemale fii émission bi beneen yoon incha allah si beneen jamono ñu ñëwaat ak moom parce que duñ ko bàyyi parce que à chaque fois bu actualité amee dinañ ko woo wala ñu dem ba fekk ko mu waxaat ñu si ay xalaatam parce que imam la bu oyof bu bëri xam-xam macha allah ñaan yàlla barkeel ko di wax imam nga tàggatoo mbéy intervenir ba beneen yoon incha allah. kon ñu jeexalaat ci wax bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammadin wa sallam ñu ngi leen di balu àq baax te di leen balu àq di ñaan suñu borom li nga xam ne weer bi làmboo na ko ci barke ak ngëneel ak yërmande te balee ci barke ak leer ak yéen ma Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla nañu ko suñu borom subhanahu wa taala boole defal te suñu borom gën ñoo téeloo ndono lu mag li nga xam ne moom mooy alxuraanu karim te moom mooy lislaam moom mooy tawxiid di pas-pas bu sell ca na ma ko jàngalee waaye la nga xam ne sax moom mooy jikko ju rafet ji nga xam ne ci dellu ci yooyu rek maam ci la ñu mën a amee ci kaw suuf dund koo xam ne dund gu mat gu tee gu barkeel la doon dund ko nga day ànd ak mucc fii ak fa ñu jëm moo tax itam suñu société bi wala suñu humanité bi sax nekk humanité boo xam ne day mën a tegu ci yoon ci anam goo xam ne rek doomu aadama yi dañuy mën a dund ci kaw suuf dund ko taxit bu ëllëgee itam ñu daje li nga xam ne mooy njëggal ak yërmande suñu borom ak ngërëmam waaw di balawaat ak baax di balaax di ñaan suñu borom boole ñu jëggal wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf mbokk yi ñoo ko déggandoo moom moo nekkoon imam Serigne Fallou Diba moom lañ amoon tey fen nañ kàddu yi bu baax a baax di ko ñaanal yàlla taxawoo ko guddal fan wi dëgëral cër yi yokk xam-xam bi yokk yitte yi may ko koo xam ne imam bu baax la wax dëgg yàlla di wax ne tey dañoo amoon suñu benn mbokk boo xam ne suñu sëriñ la suñu xarit la di jàmbaar ci Faydu Mawlana Cheikh Ibrahima ñu koy wax Cheikh Ahmed Fall nekkoon pële ci Saint-Louis Ndiawsir nekkoon koo xam ne daf ci jóge génn àdduna ci guddi samedi bi passé di ko ñaanal yàlla xare ko àjjana yégal ko ci àjjana yu gën a kawe nekkoon imam boo xam ne doon ku baax la tàggat nañu ci ay daayira yu bëri gunge ñu fital ñu tagte ñu wan ñu yoon wi ñu uuf ñu nekkoon ku baax ku bëgg diine ku bëgg lislaam ku bëggoon maanaam Cheikh Ibrahima bëggoon Cheikhul Xayri ñoo ngi koy jaale mbokku taalibe yëpp ñi nga xam ne ñoom lañ nekk loon foofu Saint-Louis ak ñi nga xam ne xamante ak ñoom ak ñi nga xam ne ñu ngi si mbooloo Jazbu Sirri bi ni ñu leen di jaale li nga xam ne ñoo ko bokk di ñaan yàlla sàmm njaboot gi mu fi bàyyi barkeel liggéey bi yàlla xare ko ci àjjana yu gën a kawe salaamaaleykum wa rahmatullah